jërë ngeen jëf ci seetaan beeg topp bi asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu xibaar ci gàttal ki leen koy jottali di seen xarit seen mbokk Daouda Socé ci seen chaîne préférée HD 221 TV ba tey rek ñuy ñëw ak yéen ci ay kaddu yoo xamante ni kii di Seybani Sougou moom moo ko yëkkati rek jëmale ko ci diwaanu Sénégal ndax nee na ci Sénégal rek la gisee ab sàcc daal di dem procès daal di mujjee rek gagné procès ba mu nga bëgg a wax ak ki nga xamante ni mooy Mame Mbaye Niang ci digganteem ak ki nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko di njiital Pastef ba tey rek mu daal di wax ni kenn taabewul ne kii di Ousmane Sonko bu demee waat ca procès bi nga xamante ni procès appel la daanaka rek dañ koy condamné waat ci noonu kat mu daan ne ci muy ci mbirum Prodac wala sax muy ci mbirum Sweet Beauté ñu ab viol boo xamante ni lu ñu janneer rek la imaginaire ci noonu nag mu ne daal loolu tax na daal ba mu ne procès yu bii daal daanaka bu ca demee boo moytuwul dañ koy condamné waat ba tax na mu ne loolu lépp kat ci xelub Macky Sall la di njiital réewu Sénégal ndax ñëpp natable wuñ ne daanaka leer na nañ la mu bëgg du leen rek lu dul kii di Ousmane Sonko bu mu présenté wu benn yoon ci élection présidentielle bu 2024 daf ko caa bëgg éliminer bu baax a baax li nga xamante ni mooy procédure ba nag dafa nul ndax la mu wax daal du leen rek lu dul loolu yëpp ay tappale la kon kat daanaka rek mënoon nañoo bañ a sax perte ay temps ndax la mu bëgg du leen rek lu dul fa mu awale woon kii di Khalifa Sall awale fa kii di Karim Wade mu daal di fay awale kii di Ousmane Sonko ki nga xamante ni mooy maître Bamba Cissé yëkkati kàddoom rek di dëggal mbir ma ndax daal nee na daanaka rek lii ku ko mën a xam dëgg mooy koo xamante ni xarañ na loolu ngir mën a xam lii nga xamante ni moom la nguur gi bëggal Ousmane Sonko ci noonu rek mu daal di wax ni kat li muy wax du leen rek lu dul lancer ab appel di ko lancer rek ci ñi nga xamante ni ñooy peuple bi yeewoo foofu ca diwaanu Sénégal kii di Seybani Sougou la mu xamle du leen rek lu dul peuple bi rek fu ne ñoo mën a jóg takkaayu daal di laxasaayu bu baax a baax ngir kaaraange candidature Ousmane Sonko waaye tamit ngir bokkam ci élection présidentielle bu 2024 mu ne fu mu toll nii kat heure bi dafa graaw lool ci kii de Macky Sall ndax actuellement daanaka rek la muy def dafa daal di takkaloog rek ak koo xamante ni xelam nàccul bu baax a baax ndax lu toll ci ay centaine nit ci wàllu politique rek jàpp na leen daal di tëj ci kaso bi foofa ca diwaanu Sénégal ba tax na mu ni Sénégal yi dañoo war a jël li nga xam ne mooy seen ay responsabilité ngir rek liberté daal di am foofa ca diwaanu Sénégal nee na bu ñu ragal benn yoon rawatina bu ñu ragal dee ak li nga xam te ni mooy wàllu prison ndax loolu yëpp li ko féete kaw du leen lu dul nit ki am nit ki am ci boppam li nga xam te ni mooy liberté mbokk yi di moo nekkoon li gënoon a fés ñu ngi leen di ñaanal jàmm di leen jox dig daje ba suba ak jàmm incha allah.